jeureu ngeen jeuf mbok internet ñi suivre partout dans le monde entier Jollof Info. Alors sen émission Talent Découverte ñi and ci ak Saline Omar tay nak ñu dalal ben jeune Pox bi jeune rappeur la mu dëkk Casamance. Alors mi ngi non tay mom lañu fassiyene sékkal waxtaan xaar lañu légui ñu daldi tambali question yi entamer question yi waxtaan ci projet waye itam ci carrière de manière générale dañu koy daldi entamer légui ñu dalal ko sék waxtaan ak mom Pox bi ma ngi lay nuyu bayil nga nuyu ak internet ñi aussi ziar na la Saline Omar en tout cas from Jollof Info waaw en tout cas content na trop ci émission bi ngeen ma dalal ni en tout cas merci beaucoup merci en tout cas alors tay nak ñu fassiyene waxtaan li ci carrière Pox bi d'abord avant tout lan moy Pox bi d'abord pour nga Wow, lolo yon la nak yon la moy buntu parce que moy buntu bi Pox bi bon voilà dam ko abrégé okay, dam ko abrégé parce que bo dégué ñu la Pox bi aka Wafaw aka Badji Bassane xam nga Pox bi sama tour le pap xam nga bé bi fé moy Badji bo bi obstacle X bi moy inconnu voilà wow jola pire kay alors wi nonu from Casamance mom tay lañu dalal fasiyene waxtane décortiquer li nga xamni jot nako fi def ay ci ay œuvre alors mi ngi non Pox bi tay nga ma dalal la fi ci Jollof Info comme niñ ko waxe pour une première fois ñu rencontrer ma yagga deug sa tour ça me fait plaisir hein comme ma dalal la fi alors Pox bi actuellement yaangi ci rap bi depuis kañ nga dugg ci rap bi ay 2006 le 2007 mais 2009 lañu japp affaire bi bon au sérieux parce que 2009 lañu jël commencer voilà di ci fay di ci voilà invertir xamné carrément né li war nañu mëna jural dara quoi c'était en 2009 motax la plupart bo ma laaje kañ la commencer bon je préfère né le 2009 quoi 2009 c'est vrai alors mu doon lu am solo 2009 danaka ci la entamé li nga xamné moy carré de solo alors Pox bi ñaata œuvre nga def agum Bon, à peu près, mon âge, je suis 11 parce que je suis aussi single. Man single, man ci man, c'est un peu, c'est quelque chose bi nga xamné. En fait, xawma nan ko sénégalais di tuddé quoi, mais man ak sama xam xam ak lima jangat ci rap bi. Voilà, single c'est encore lenen lu gëna vague la quoi. Bon, exemple bu mo lay joxone ben single bu dibé la lay jox musiba. Bobu j'accepte ni voilà, single la quoi. En fait, parce que single dang koy day am suivi. Single def ko ben clip, xam nga. No ko jaral, c'est comme kuy waja jéné. Do nga japp bo défé ben comme exemple man maquette la ko jappé quoi. Ben maquette comme ben maquette la quoi. Voilà. Nga ki ko amul clip manam du single deforo manam li nga xamné liko war comme diblu ko defé continue bi quoi voilà continue bi suivre ko waaw na am ben promotion bi nga xamné dafa ganda man lolou la tuddé single quoi d'après man motax bo mo waxé single rek damay xawa d'après ci 11 œuvres yi nga xamné jot nga ko def comme nga waxé à peu près ban nga ci def clip defo ci mo ci clip bon defna ci 4 clip mais ñaar ñoo nek di daw parce que yenen ñaar yi dañ ko bon rejeter parce que sama aduna nak musuma ya xamti damay jël togo li nga xamné dal voilà d'accord après dal dina ci am dara quoi mais ak comme niñ ko waxé adna do yakamti mais ak rap sénégal limi doxé mais est-ce que asie tam mi ngi lay xaar c'est que tay buma jëlé rap buma nan rap quoi waxuma tay mbir mu tay mu gaay jël na tudé ko rap parce que légui ñaxas bi dafa bëri top ñu tudé ko rap man lolu dama nan du rap mais rap deugënta ndjay bu tay suñu grand yi defon tay ñi nga xamné tay man du ñaxama leen di tuddu ñom maxu crazy ñom calif xam nga ay ñom jihad underground ñoñu bo xolé 22 ans de rap lañu def dañ ko muñ parce que mbiru xel la mbiru manam bi nga xamné bokoy jéné xam xam la donc c'est pas quelque chose de terre à terre bon suma la déggé ci sa wax manam boy leg rap bi ñu def du rap non désolé parce que li dembu indi tay non sa way lolou du rap mais boy ñu xam non lolou nañ ko tuddé man si man mballax la gëna jégué quoi que rap non je suis désolé mballax dina am tama dina am ñom sen et ñom ndeer voilà mais lolou am légui ay ñom bari mba ay ñoñam ñoñu mais légui boy voilà wax li la neex non boy defu ñu wax li la neex attention boy defé wuñu ko nonu en fait non boy lan lañ defé kon té en plus dañ teunk nga bal ma côté bobu dañ teunk rap bi ci ben anam li nga xamné ñom ci li ñuy def rap man dama nan mo gëna tuuti rap li ka taxa jog kon signification rabbi rap dañ ko teunk ci bir den ci ber fi yori ñaxtu ci bir révolution parce que bo xol sénégal fu mu tollu ni dañu xol sénégal rek parce que un rappeur yow da ngay don ben caméléon par rapport fi nga dekk da ngay xol rabbi nu muy démé sénégal actuellement yow bo né sénégal rek ñu ngi na dafa maki OK comme niñ ko waxé comme niñ ko waxé légui ma buraxal la ben question bo xamni ya fa lal c'est-à-dire bo né rap dañ don xaar manam comme nga wax révolution et message bu deuk bi tolé fi comme élection dañ do xaar rappeur yi merci beaucoup comprends nga lan nga gissé actuellement ak élection yi on arrive pas à voir les rappeurs de def ay t'as compris donc t'as compris fumu démé moy lan d'abord dama nan média yi muy télévision yi sax dañu favoriser ñi di tiaxan
man parce que dama nan est-ce que du mujum jamono so lañu tollu parce que ñu mujum jamono lañu gis lepp ah bon xam nga actuellement sétanal télé da ngay sétan télé c'est dit n'importe quoi lañ fay tek té au lieu que ñun ñu ngi souffrir askan gi amna lén li nga xamné li muy xaar ci manam message yi en fait mais ils n'ont pas le temps rapport lañ lañ am temps OK woné lu xa gëna xumbu té daganté neex comprendre nga est-ce que jamono ko laaj aussi non du jamono manam ku nek ak conceptam ku nek ak conceptam mais aussi ku xam lan mo la fal da ngay xam lu la fal quoi tay amna yene rappeur yu ma lay limal ni non jamais ñu jengi jamais ñu jaddu yoon ñu ngi ci mission bu ñu nek quoi ñun ay missionnaire lañ comprendre nga on attend pas quelque chose en revanche xam nga wala ñu ñi ciow xaliss pour ñu bayyi suñu mission ñun lolu mo tax ñu départ lolu mo tax ñu téy micro donc dañ koy atteindre inshallah dañuy motal mission bobu kon ni nga waxe Sénégal dafa tar fu mu tollu ni frère on va y revenir sur ça dañ ñëwaat ci li nga xamni bokku na ci tolway rap ci Sénégal mais dañ ñëwaat ci thème bi buñu né thème bi manam ma ngi don laaj sank ya ngi def 11 single comme ni ko waxe né nga yow doko doupé single voilà nga def 4 clips mais ñaar yi nga jotta génné donc dañ koy atteindre inshallah dañuy motal mission bobu kon ni nga waxe Sénégal dafa tar fu mu tollu ni frère on va y revenir sur ça dañ ñëwaat ci li nga xamni bokku na ci tolway rap ci Sénégal mais dañ ñëwaat ci thème bi buñu né thème bi manam ma ngi don laaj sank ya ngi def 11 single comme ni ko waxe né nga yow doko doupé single voilà nga def 4 clips mais ñaar yi nga jotta génné voilà est-ce que ni nga wax comme ni nga waxé sank dama ñëwaat ci question bobu appui wat la c'est-à-dire da nga né yow yakamti wo mané la ndax atti ñi ngi lay xaar voilà yow yakamti wo ba par ya ngi ngagne yene jeune yi non ngagne mo la xam nga bo tuddé ngagne dafa xawa metti quoi c'est dire la vérité des fois da ngeen koy gisé mu tang rek mais lima wax ni ñu may sétane bo amna ñu bari ñi nga xam né xam nañ limay wax quoi en fait voilà manam rap amna ñun bañu ñu koy def lenen ak lenen parce que ñun ñëpp mënuñu mais est-ce que ñu operation la non mom la lay wax rek mais nañu bay nan dañuy rap tay day rafet sax dañu nga ne mais lepp lo gis day am man xumbal kat la wala ben ki la dal xaba boko kenn dula bañé dara mais révélation bes bu ne day am tous bo indi bolé ko ci mbir mi mo gëna ki bañu ko mais day dox ni rap day rester ba tay rap mais toujours li ñu def ni rap la non ça way bal tudé lolu rap way yow tamit bal tudé lolu rap li du rap lolu du rap yow accepté lolu rap ci rap non OK bokul ci rap voilà légui bon est-ce que mën nga ñu jox quelques titres yi nga xamni def nga ko nga gis ni aussi thème la comme ci 11 titres nga xamni jox nga ko def OK sur mes 11 titres je peux dire voilà tout d'abord bon ko ngi caméra xamna limay wax quoi parce que fuñ ko ñëk waxé mom moy parce que bo déggé son bobu rek num ko waxé on ne peut pas fermer la bouche pendant longtemps sinon elle finira par sentir mauvais. Nous sommes la voix des sans voix. Notre seule préoccupation c'est le peuple. Véhiculer les messages. Ama buñu ne la mbedde bi dafa hat way. Gero life buñu dundu dafa tar way. Askan gi sonu nay. Gero life buñu dundu dafa tar way. Askan baangi joy, bekor baang ñu ray, nguur gi diñu sétane. Okay. Ma waxo ci jola ji janten ak ñi la sukaten. Léji ngo leen ka la ko nano sandi fu gajor. Manam deglu leen joyu ngir. Manam ki amul papa ki amul yaay. En fait, voilà. Duñu mëna tok nak chaque jour ci ay fenn. Son bo bo xolé ci plan bobu la gëna lal parce que système bi moñu sonal moñu tégal moñu tek dil buñu nekké moñu nek ci tolof buñu nek ni motax la plupart de mes sons yu gëna bëri je peux dire maximum ci ñom lay waxal benen bi j'ai parlé bi nga xamné bobu nak mo gëna am ki je peux dire bobu man ko tuddé Badji Bassène Sembe manam man Badji la sante manam Badji Bassène sama staff tuddu Sembe donc lolu la jël bon mixé ko mu tuddé Badji Bassène Sembe un son bi nga xamné dama ko woy képp ko ma gëm képp ku gëm sama cause képp ki nga xamné bëgg nga dëgg en fait voilà son bobu non la ko tuddé bon lalna aussi ci acte 3 de la décentralisation moy Sindian sama dëkk ba muy dooro doon commune lan moko nara yaax liñu wara moytu tamet né commune fal def nañu commune mais duñu mussa voilà hajalo waruñu mussa xex waruñu mussa ki nañu xol nan lañu doxale suñu commune ma yedd fa monsieur le maire bi nga xamné mo fa jotta ñew moy actuellement voilà parce que la plupart des mairies likay yaax moy lan ay souf xëccio ki wa ma avertir ko à temps bala muy ñew tok ci 16 bi voilà donc lal na single yu mel nonu yi nga xamné moy lolu des fois mo ego trip mais sama ego trip dama nan thème la OK alors mi ngi non mbokk yi je vous propose ñu dem ñu sétane li nga xamné moy clip bi nga xamné fox bi génné nako mu duppé ko Sindian alors commune de Sindian ñu dem sétane lolu ñëwaat
2014 est l'année de l'entrée en vigueur de l'acte 3 de la décentralisation, avec notamment la communalisation. Signan est devenue commune. Cette partie dite du Fogny, dépourvue presque de tout, pas de route, absence de la précieuse électricité et de l'eau courante, dans l'écrasante majorité des villages qui la composent, mérite vraiment un engagement patriotique particulier pour son émergence. N'est-ce pas Poxby, a.k.a. Wafaudi Rap Collection? Singa commune et l'agneur tout y est botocon. Badiaï benano san ungara pe fulim pokon. Si souka sa gabe nous miorwan laura na karumbu kokon. Afula manda sa rohle wala kina le de bokon. Senegal ba senekapan, manione kume noro. Sinanga ba sileban, ano san lume loro. Kalubu jun le de gan, sumom jau ben noro. Singo le de gan, golo aslem te boro. Ungara kesai, manu betena bofo kinop. Unena kesai, manu velena bugo tiro. Tame gore nom kakarta, tam kubuni. Tika fatak jiker tane sigire pe mum yondi kurata mum kan duma dal bay mak sama sandal amul khiro ngayo duma nangu vandal pouvoir ko ki par la corruption fini par des rouha pou des say million yow do ñu mëna rouha nañu mous demba dem mom du tay sandi dous ya fous ba xali baña tay sama town la sama fight la dina ci tek bakam last round la wone rag la lepp ngir sama aska commune lete ji sola comme il était dit pour là pourrait pour là dire kon fogné lebe jawé mustela ko fatia mate mérie bané robio yow nga ray fatia donc la ñu sikulan an ko jukum diku kot ban élection é bané diku téna juké wota my avocat di peuple sama job de fop moto kuma neex lañu jotté biiru kess mom lañuy fot sama micro yow dou sa pose ma bañ corruption bokku dimel do ci nos yaay gantu du solution sangor moy sa pose Kanuma foju raku gajo raku jupo jupo nyeme koku sole ko bekanen ku bubo bubo diku logoli dibu siken man ku juk manta luto luto kwe karaketi riba urabo nen ku kupo kupo boycote nevetan estad binyona kila senedo ku teka keta kila pikin pir fuck me namedo do ministere ta pedes fo ni wanu rokedo kunu tatu fetu loren dele tapedo nanyu bus nanyu mus ndembo demom do tay sandi dus ya fus ba xeli baña tay sama town la sama fight la dina si tek bakam last round la wone rag la lepp ngir sama askan komin lete ji sola u futu la si ñokon komin lete ji pola ure pola di rokon fo ñelebe jawé mustela ko fatia mante mérie bané robio ñaw nga ray fatia la les gars mi ngi nona c'est angle li nga xamni moy single wala clip bi nga xamni fox bi moko guéné doupé ko signant way fi nga xamni moy fofu moy bazam fofu moy fefam fofu la bayé ko fop bi lutax signant d'abord lutax lutax signant parce que ben missionnaire bu nek rek voilà ci fi nga dekk ni mou la ko waxé sank rek voilà il faut être un caméléon par rapport ak manam société bi lu mou la ko laaj xam nga voilà ñun fofu nak signant don ben dekk bi nga xamné bon bañ koy xam nak ci jamono yi voilà xex bi pour mo baña laal ci affaire mais fokk mo laal touti xam nga lu ci bir parce que ayo temps xex bi je peux dire né xexu Casamance bi je peux dire côté signant jaune bobu amna ci wall quoi donc don ben dekk bi nga xamné voilà famine bi laal nako bi nga xamné nguur gi faté nako sax je peux dire parce que bo duggé ci bir fofu dem def ay recherche di nga xamné exactement limay wax amna nguur gi dafa melni daf ñu faté voilà donc fofu la am pour ñëk sensibiliser bala may sensibiliser touti ñu xam nga touti jeunesse voilà touti pays xam nga voilà parce que man ma porter fofu dal je peux dire flambeau bi c'est vrai voilà day rafet trop des fois ma ci voilà ngay porter di joxe message am solo fofu voilà alors mi ngi nonu pox bi de ngeen message bi nga xamné tam jalalel nako ci clip bi nga xamni jot nañ ko setan et deug nga tamit confirmation bi nga xamni joxe nako pox bi la tañi dug de manière générale ci rap sénégal nimuy doxé comme ni ko sank yang ko do junju waye ba légui dañuy dessandi ci sa carrière ami ngi nonu sa carrière danaka boba tay def nga ay 11 titres comme ni ko waxé amna lén loy wadjal waaw man chaque fois ma ngi wadjal rek man ma ngi wadjal rek parce que tout d'abord sama carrière ñewuma diko fowé quoi parce que dama nak diviser dama am ben feuille de route bi ma tek d'accord waaw pox bi bu joggé ci EP après day tek ben mixtape bu joggé ci mixtape day tek album inshallah bala peut-être yalla dina ma fi baye bo bobu mo meun ko def déjà pox bi mo ngi am ben concert bi nga xamné festival la koy tuddé sax festival ma koy def té ma ngi sama 5e édition mom la ñew def pour mois de mars wa Casamance boné fu nakaf anjola c'est bis bi waaw non la ko inspiré té mom moy bon ñi bari nak déwuma ko wax mais moy sama titre album en même temps
album voilà moy bis bi album album bi kan lañ ko wax album bi mënuma lako wax peut-être EP bi mën na la ko jox en exclusivité nga jox moko en exclusivité non bayma jox la EP EP la lay jox parce que lu nek ak étape nek ak étape album bi xala tagumako ñoo ci EP voilà EP bi la bëgg jëné bis bu fu nak manam fu nakaf bi ci bopom la koy jëné sama bisu festival c'est juste voilà festival la koy jaay inshallah le festival c'est quand c'est mois de mars à partir du 3 au 7 3 au 7 mars 2022 mars sama mois de naissance la quoi ah ok 4 mars la jiddu ah ma sha Allah motama tekofa kon anniversaire bi day gëna doy war wa non festival la lolu du lu ndaw ben affaire lolu benen affaire la alors mi ngi non fa lay amé juste sama dëkk sa dëkk signal man na gañu né dama sis lu nekk sama dëkk man mom la am village la wa c'est ça wa man mom la am quoi wa c'est ça ni dégué fier voilà voilà ok wa festival bobu nak diñ ci gis lepp nak diñ ci gis lepp té en plus li mo gëna marqué ci festival bi trois as yeb dañ ci bok wa manam mère ñoy ñëk jël manam troisième as bi mère ak pa yi dañ leen di jox ciosan bi parce que xamna yeen fi xamo leen ciosan yeen fi Dakar ñu fo jaar sandu ñu fele amnañ ñun fele amnañ lu ñu naan ekumpe ay ak gomala comprendre wa ay kango ay sam wa gis nga nante ga fo jaar sandi ma xex non sandi ma la xex fo jaar sandi ma xex est ce que tu vois bon ñoo ñu mère ka mom troisième as bi donc dinañ fa def ay prestation aussi donc buñ ñëwé le lendemain samedi bobu moy fu nakaf show son et lumière bobu moy am bo di nga fa gis nak artiste yu mag yi nga xamné jaruma len di lim quoi d'accord mais ay artiste yu mag yi nga xamné fi lañuy joggé bobu fofu mais dam ci big up sam ben doomu nday parce que koku musulu ñaax baña ñew et mon flow et mon flow voilà du bay mom bi événement am le quoi voilà le dimanche dam koy défar dam koy dédié pour les enfants xalé yu ndaw yi jardin d'enfants ba ci primaire d'accord voilà donc lolo yi sama projet bi nga xamné bu may tek sak année waaw askan bi nak diko laaj fi Dakar am ay auto yu fay dem wax nga sank ma ngi lay laaj ci projet balé janki sank wax nga ci projet bobu mais amna limala laaj wax nga IP bobu rek ngay guenné do la la go album la la go dara non la la go mom mixtape ok yow fof nga yem da ci bobu la yem bobu la mëna joxé comme œuvre d'abord ok ok voilà voilà comme limala waxon sank parce que mako digone internet ñi suivre ban message wala ban bon ban critiqueur ngay def pour juste ci état bu Sénégal la tangé teje ñu teje fi nga xamné moy rap Sénégal de manière générale OK état bi nak man limay wax deug fa yalla batay ñi wajal aussi élection yi wa batay gisaguñu suñu je t'assure batay non Sénégal batay wuyogul turum parce que bo xalaté bu baax li fi jëlé Abdou Diouf ba gay na la alternance jay jog ñom ablaye xam nga ablaye wadu ba mu fi pu won bo xalaton bu baax jeunesse be ko fi wacce deug la parce que lan la jeunesse bi dafa xifoon deug la atu révolution manam at bobu la gay don def sen événement wu nar yi xam nga yayi fataliku at bobu dafa safon trop judu ma sa ah judu loy wax ni man xala la mais j'ai compris quand même parce que dama don jégué magi aussi voilà fek nañ fi histoire yi quoi parce que tu vois voilà fek nañ fi histoire bi est ce que tu vois jeunesse bobu bu ko ki ablaye wadu je vous dire dem na ben instant jeunesse bobu peut-être dafa gis ni ablaye wadu daf len trahir d'accord waaw ben côté daf len trahir lolo am jeunesse bobu moko fi tagui tek fi Macky Sall même jeunesse bobu mo nek encore di joy mais encore dama nan Sénégal mo gëna pire ouais pourquoi yow selon toi lan moy problème bi selon man gis nga président bu nek da nga wara mëna am sa stratégie d'abord dama koy jëlé fa Gambie nekkone rek Gambie man nak moy sama président té ragalu mo diko wax kan yaay jëmé man mo don sama président OK parce que dëkk buñu togué ci dëkk askan bu lu xif bu lu mar OK amal bo liggé di nga fayé ko OK man lool rek la soxlo mais au Sénégal c'est la différence OK Sénégal da ngay liggé ba dé ku fi gëna liggé sax do am dara bo sese nguur gi am bo sese ya ko wax alors mi ngi nonu dama yakam ci rek waye mo fallé non djem alors frère danaka bon nga ñew ci rap bi avant nga tagato rap Sénégal nan nga koy gissé actuellement donc nima la joxone wax sank rek xam ba tay aska wala xolal rek en fait tay ñun luñu gënonu mëna marquer moy lan petit frère yi parce que l'avenir j'étais pas dit lalu brossé wu mala ci sama EP bi laju lo mo projet bi mais dama lay wone lima mënta tag rek projet la lima mënta tag dafa am jëriñ tammi moñ do xol ba légui projet bobu voilà projet bi dam koy lal ci nguur liñ jakarlo di projet bi mu ngi tuddu kadjom c'est en djola mom moy suba mais bu meuna le suba manam du teud ni yew rek OK suba mais euleuk quoi suba liñ ni sentou manam avenir ou jeunesse bu ñuy ñëm ni manam sa suba tay nga ko wara liggey quoi OK mo conseil boko wokul tay avenir euleuk quoi voilà boko wokul tay non mëno ko wok suba parce que yow tay instant ya nga am katane ya nga japp ya nga forme heure bi bo ragul liggey ko legui ni
manam katan bi bu wacce rek yow c'est fini comprendre nga manam bo beugé aussi ce soubou ni Sadio Mané beugé melni Sadio Mané da ngay baye série teki série yu bari jour yi lay waxal quoi est-ce que tu vois non pour rien non comprendre bo beugé melni non bo beugé melni Sadio Mané da ngay baye sir bo gis rek di teki waaw jour yi quoi lay waxal xam nga ni jeune yi xam nga manam lool manam on parle de l'avenir donc suñu avenir si fu mu tollu la rapper yi man japp na ño wara jappalé les jeunes frères ño wara jappalé boy tay xolal li fi jotta am Sénégal lool rapper yi ño wara mëna fi pou taxaw wax xam nga ay agression yu bëri ay xam nga lamb paré lamb yene jeune yu fa nek dañ fofu lañuy téggé bari na jeune comme ni mel yene dañuy joxe ay message ñu xey ben jour rek gis nañ ci ginaaw ben politicien khalis bi la rek man politicien batay ñong méwo batay té xolal je suis un pauvre gars bo la yé na gaay dinañ la wax man batay ma ngi pauvre proximité tammi mo ñu xoj ya man juste xamna dinañ ko gëna yaatalat inshallah dinañ la dalalat ci yeneen comme ni ko wax festival yi nga xamni yang koy waj non da ngeen ni ñew jollof info day ñew wa inshallah xamna ni ci dinañ ci gëna yaatal ak yeneen dinañ ci gëna ñew ci sa carrière inshallah alors lan ngay tagato bo don tagato wa lu bon lu may tagato mom moy di ci contane d'abord xam nga ci invitation bi ngeen mo ki ni bi ngeen ma permettre mo def ko xam nga donc jugge ba Casamance ngeen ñew may ma lu melni donc yomut parce que jollof info VIP le man xam nga woluna len quoi xam na len nak instant yi legui Senegal monde bi sa deg len inshallah rabbi wala nanan nga non man duma nan damay takale rek non bo parce que gaay xamaguñ ma nak wa bo deflon e pa ken le invité non gaay xamaguñ nga woné sa bop woné sa talent ah degal merci kon bok merci beaucoup kon gaay di ñi ma gëna xamaat kon inshallah wa en tout cas nan gaay ma ñew di jiar nak sama staff d'abord ñoo dimu len Moussa Faté ñi nan sembe sembe en djola moy dole wa ñu may manam yëgeuti wala nan gaay nak rendez-vous fu nakaf comme dab bon warna fi ñew aussi le 8 janvier war fi def ben spectacle 6S inshallah ak Aroka inshallah bobu tamat nama gay xaar ak dole voilà merci beaucoup en tout cas pox bi mi ngi nonu bala la tangay tagoto dama am ben rubrique bo xamni ku fi jaar ci talent découverte dang koy def muy woné sa bop nga woné sa soppé yi nga woné len sen sa bop won len yaay kan assis de amna fu may laal ba laala lay fe di katout leti katen di lom lit leti ngaten panu jaato tora ya fay inshallah di maten keti pox bi ku yanken keti wafo pan ku fanken baaji basen yok be bandor duniyay foké sanken fu tampu be ku match leti mer ha ku latch butu mom bobu ñiñi keti malagenam ko ne jajj itim jaadi ku kaw malagen mu susse mu ku lu concertum ku ñaake jaw lata jeli ati ful sinja sof be ñankit ka fañu ku bolie jam sanay suwel jakoy jibi jon pani salibo allah saray le musique ye ka ñalen malagen be ka karandi leto kuntu dibu dis rapé bek ka wandi old school new school ken ci ñom duma xuxal dama ñafé yexi fi muk ken duma suxal play force gal sene sama nem fo tafsi gañi game bi fokk mu señé damay xoli tafsi kani bouclier doma té sama fuuy ñoma yé pour mo cité rek ngay golu wallahi doma yé xam xam du bop nen zamzam du ndoxu nen lima andi ci bir rabbinu janjam du xottu nen kur peñ la amul gaji pro deug ak lajul kaji bay len ñu xew mbow may fans ajul xaji dama wat ba paré rag ba paré doore dik dama xat ba paré wat ba paré door ko sik japané sama gem Fox bi il est très fort néna len ki bon découvrir nga sen bop mi ngi nonu from Casamance Fox bi alors li nga jotta rap mom amna len lima ci neex bop nen xam xam du bop nen way zamzam du ndoxu nen deugal lol alors mi ngi nonu Fox bi talent bi machallah néna len talent découvert toujours ni lañ koy défé sa suné jeune buñu mëna dalal fi da ngay dadi dañ ni dadi won sa bop alors mom Fox bi jotna woné bopam mi ngi non bokki internet yi dañuy jaaré fa tagoto jox len dox dajé inshallah ak benen danan fi ci talent découverte ci Djolof Info Saline Omar mo len koy présenter sa suné jere ngeen jëf mbok internet yi ak benen danan